bokk yi yéen a ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. laa xawla wala quwwata illa billahi alali alazim alhamdulilah alhamdulilahi rabbil alamin. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaat. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bii nu yàlla boole di ci ndokkeel julit yëpp ak fu ñu mën a nekk di sunu borom diggee ci ajjuma ci ngëneel ak njëggal ak yërmande yàlla nu yàlla dëppale ak moom yàlla nañ ko yàgg a julli yàlla nañ ko yàgg a fekkee te suñu ko fekkee ànd ak tal ak wér te luñ ci jaamu yàlla ko yàlla nangu lu ñu juum ba def lu bokkut ak liñ ñu sant ci bis bi wala gannaaw bis bi loola ci mbaaxug yàlla ak yërmandeem ci daraji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wëlbatiku def ko ay yiw def ko ak njëggal def ko ak yërmandeeg wërsëg buñ ko mën a jaamoo ci daraji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ne rek aljuma bii ñu nekk moo tombeeg ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru zawaal ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru kori sawaal nag buñ ko waxee weeri aj yi dugg na ci la weeri aj yi di tàmbali bu ko defee sil xijja sil qaada yooyu ñooy ñett weer yi nga xam ni ci la aj di am lu ko jiitu umra moo mën a nekk lu topp ci gannaaw it umra moo mën a nekk ndax umra moom jamono bu nekk mën na ko def waaye aj moom dafa ay awxaat comme ni julli amee ay awxaat comme ni ma amee waxtu su ko defee kon di leen ndokkeel ci feet gi ñu génn muy aidul fitri di itu korite waaye lu ko jiitu mooy ramadaan bi ñu nekkoon di leen ci bal wax di ci baal ñëpp xaq di ñaan sunu borom ñu yàgg ko fekkee te luñ ci jaamu yàlla nangu ko luñ ci juum yàlla jéggal ñu ko ci mbaaxu sayidil wajid wa al masud sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. ma mel ne bi ñu mujjoon waxtaan ak yéen ñu ngi woon ci wasaya muy dénkaane ca lañ demoon ba di ko jeexal te waxoon nañ leen dénkaane li ci ëpp mooy la koy tax a wér mooy fokk dee am dénkaane ga doog a wér ndax dénkaane mooy su ma fi jógee nañ ma defal nangam wala nañ ma joxal nangam ci sama alal loola mooy dénkaane loola nag du wér ci ku lay dollu du wér ci ki lay dollu laa waarisa laa wasiya lil waarisi kon loola jàlloon nañ ko kon li ñuy tàmbalee tey mu sës ci moom mooy alxibatu mooy maye maye nag moom nit ki mën na koo def ci coobare boppam benn mën naa may ku koy dollu wala mu may keneen ku ko dul dollu benn mu maye li xiwadin may goo xam ne la nga ci jublu ki ngay may jox la leneen mooy watee loolu la ñuy wax xibatul xiwada wala benn nga maye jublu ci sawaab al axira mooy yoolub al axira wala nga maye li silat rahim ngir jokk bokk yi yëpp nag mën naa wér ci ku lay donn benn muy sa jabar wala muy sa doom wala benn muy jëkkër wala muy jabar wala muy baay wala muy ndey wala mooy koo bokkal ndey ak baay wala koo bokkal baay rek wala koo bokkal ndey rek ndax ñii ci la mirage di tënku ci la mirage di tënku kon maye dana wér ci nga may sa doom waaye li ni saria di tere mooy nga am ay doom jël sa lépp ci saalal may ko kenn ci ñoom
wala nga tan ci lenn ci say dom may le lepp ci sa alal su boba yenen dom yi buñu opposé wo rek may gi day yaqku ta bu faatu amé fa mirazul liñu don lay do jël nga lepp salal may ko kenn ci say dom wala nga tan lenn ci say dom may len sa lepp salal soko defé ñeneen ña nga jur suñu ta mayo len suñu taxawé lank rek sa yu faatu amé may ga day yaqku ta sallallahu alaihi wasallam mo waxoni wattaqullaha wa'dilu bayna awladikum ragal len yalla ci lepp ka ngeen mandu ci sen digeentay do kon ki yar ay dom mo xam yu goor lañ wala yu jigen lañu mo xay yi mu dekkal wala yi mu dekkalul mo xam ñi mu jubol ak ñi mu jubolul te ñepp mo leen jur soy may mayel ñepp soy xagn xagnal ñepp soy xagn xagnal ñepp soy may mayel ñepp loolu moy mandu waye so tané lenn ci say dom jël lepp ci sa alal nga jox ko ko wala nga jox len ko ñane ñe buñu opposé wo rek budé amé fa mirazul liñu don lay don sa fekke nak lan ko may buñ don xassalal fukki xaj ben ba rek la ci tollol lolo mom dagal na nga jël lu mel am nga lu ma juromi kër wala am nga lu ma juromi téré wala am nga juromi auto wala am nga juromi télé wala am nga jurom wala nga am nga jurom jurom ben nga jël ta lenn may ko ci kenn sa domi su baba may gogu werna waye la kay taxawé rit ken ko may nako jël budé luñu mëna toxal budé luñu mëna toxal lo xamni mëna nako jël yobbu ko fenen budul luñu mëna toxal dudul kër su fekke ay kayit mo koy composer jëlal kayit yi nga def ko ci turam wutal kay sédé dara na nak sa dom bu ndaw bu matagul mukallaf nga may ko ba pare ling ko may nga dencal ko ko lolo sharia daganal no wala moy safia moy ko xamni xel mi dafa dessé nga may ko ba pare wutal kay sédé len dama ko ko dencal lolo dula wer waye bu dé mukallaf sa dom di nga may amna jabar amna dom wala bu amul jabar mi ngi toll ci wut jabar waye jabar da ko jafé lolo soko maye sharia du dagal nga diko denc tank mom d'accordul ci denc gi tank mom d'accordul ci denc gi su matere bu de rasid rek soko maye dagal fu nga diko denc su de khazakhir nak xale bu ndaw wala shafi'a dagal na nga may ko bu pare dencal koko su ko defé tam li nga maye le silatu rahimi ngir jokk bok wala le sawabil akhirah nga djublu ci tiyabay euleuk lola dotu dagan nga di ci delu manam dotu dagan kanko may wolbuti ko diko jaay nga diko jeundat wala nga diko nangu ndax lola day taxaw ahkamu sadaqa li nga maye ngir dundale ko mbok wala nga maye ko djublu ci sawabal akhirah day taxaway taxaway sarax tabu boba dof dagan muy delu ci yow lulul ci mirage lulul king ko may king ko sar king ko may te djublu ci dundaluk bok da ngayena wara donante yalla def mu faatu lan ko mayal mana delu ci yow ci kaw mirage mok sarax ñoyam sarax soko xasse sarax nit ki dootu dagan nga jënd ko dootu dagan nga jëfëndiko ci dootu dagan mu delu ci yow ila bi mirazim ci mirage rek lay dagan mu delu ci yow ndax mirage sabo boko ndax mirage sabo boko kon accès guñ ci sarax waye lolou dañu traverser kon sa dom ju goor boko maye ju ndaw
dagan na nga dencal koko bude ku mak tamam ay soxla daganul nga dencal koko dagan na nga may sa dom wala sa jabar wala sa jarbat wala kenen kumu mara don lanko may nga nangu wat ko lanko may nga nangu wat ko mo xam jamar lo da su dox sen digeunte wala lenen tank nak ben ko ko maye amul yu sotu gëna bi ko ko maye wala bi ko koy may amna lu nekk ci mom madalan sa doom ji nga may mo yor ko ru bopam faqir la dafa ñak suba boko maye doto ko nangu wala nga may ko ko ba pare degg mu ni somu na angoro suba ba doto ko nangu wala nga may ko ba pare degg ñu ni dafa febar wala mu febar nga diko gis wala domam febar wala jabaram febar doto ko nangu su fekke nak yi amul man nga ko ko may ba pare nangu wat waye su fekke nak ko ko may nga degg ñu ni ñu koy fay ku bor wala mu febar wala jabaram febar wala ñu ko fay ko allocateur yo xamni da ko lué wala xew xew dal ci kom bu metti su boba doto ko nangu tank li amul nak man nga ko may rek suba nga nangu ko wala gnaaw suba nga nangu ko bu ko defey yaayit man na may domam mo xam ci jigen la wala ci gor nangu lam ko may waye nak bu fekke yaay da may domam ci gor wala jigen sañ na ko nangu feek bayam mi ngi tundu waye su fekke da ko may ciel sa bayam faatu dootu ko nangu ndax yettim taxawna ta alali jirim ken du ko nangu da ko may rek ciel sa bayam faatu mo xam jeuker ji mu nekkal moko jur wala da ko amon ci jeneen jeuker waye bi ng ko maye rek bayam faatu na kon alali jirim mo taxaw dooto ko saña nangu waye boko maye fek bayam mi ngi dund rek bu la nexe man nga nangu waye tam fek ki nga may soxla taxawul ci ko comme niñ ko waxe won ci dom ju gor jele dom ju jigen la waye keur je karam la ne je karam amul dole daño luyé yaayam bu ko maye dara mu fay wara luyass ay dom di fer mu del fajj boba tam doto ko sañal nangu su fekke baye dafa may domam keur guñu ragné keur goñu ragné gor gi amna ay keur parcel amna njaxeran amna mbambilor amna keur massar amna fenen muni sama keur ga nek satrat mayna ko sama dom ji ni wax diw may goga werna waye nak su fekke ragne wuko sama keur yi ma am sama dom ji ni wax diw mayna ko ci sama keur yi taw waxul genn keur gumu don su de amé rek ñak amna tank nga xamni bi ko ko maye dafa ne ko mayna ko sama keur yi waye da jël numéro keur goga bind ci tour def sédé denc ko jox ko wala numéro keur ga wala mu def ci touram waye rek sama keur yi wala sama téré yi wala sama auto yi wala sama fas yi wala sama télé yi mayna ci sama dom tara ñewul ban télé la ban marque la su dé amé rek fa mirasun tank nak ñimu bayyi gëna war ko donu wéluñu suñu né nak li suñu papa mayon diw wél nañ ko su mo ba wérna waye suñ ko délo rek fa mirasul kon li ngay may sa dom lay luñu ragné budé kër té soko ko mayé na am ay preuve yo xamni budé ci jamono keuyit la nga def ci keuyit ci turam wutal koy sédé so maye sa dom téré tam té jottagul am kayit waye xalé bu goor bi dem na ca téré ba wala dom ji jigen ji la dem na ca téré ba gas fa téel def fa asarné diko rosé may gi werna don tamul kayit may gi werna ben ko ko maye gasu fa téel
waye wolu fay mol wolu fay mol wala mu tabaxa ben pant su boba may giwerna su boba may giwerna kon may sa dom mom dagal na bokut ak denkané denkané mom kulay don rek doko denk ndax denkané fédé amul rek denkané gi du taxaw ndax denkané da bokut ak may lélé nak ci bir njabot gi nga gis ku gennadina ñu ni gor gi néna wal nañ jox diw nangam waye lolu mutasabihan la nañ ko jox nangam du taxaw taxaway may du taxaw taxaway denkané nagn ko jox rek da nga wara way ni diw mayna ko nangam wala suma de nagn mako joxal nangam bu fekke nak da nga ni suma de nagn ma joxal sama dom diw nak day dug ci cadre wasiya ta mo ba do takal tank ni nga bayyi gëna wala dolu weluñ ko nagn ko jox nangam rek su boba dañ koy dello ci famirasul kon borom kër yi ku ci jeflanté sa ngabot ta dara xewagul na leer ku ci yor ay parcel am ak njabot soy may mel ñep so munta may ñep xanel ñep soy xanel ñep waye tan ci sa ngabot xane ñi ño nek ak yow rek nga japp ño nek ak yow ñi nek tak yow nga beddi len wala yi jubo ak yow nga may len ñi djubo te yow nga xañ len te ñepp mu ñu dé ñolay dolu dafa haram te ñi nga mayul bo fi joggé bu ñu opposé wa rek alal jëpp ñu délo ko ci mirage ña nga xamni ño may nak bu ñu taxawé lanké li suñu papa ñu may defandiko woñu ahkamu sharia ta lañ tay amé dafa haram ci ñom bu dé luñu mëna doon bu dé téré ñu jaay ko lañuy lek dafa haram ndax alal jirimi seen morom lañuy lek kon yow mi nga xamne sa papa da def lolu bayyi la fi nga nek ak say rak wala nga nek ak say mag mu may la dara nga def mayu len te sen xol d'accordu ci yow mañu may ne la lepp nañ ko delo ci mirage ñu donu ñu ñepp ñu bok ci yam comme sa papa jeufandiko wul sharia yow jeufandiko sharia waye nak sa papa bu fekke jeufandiko wul sharia nga top ko ci yeen ñaar ñepp bok mbugal yeen ñaar ñepp bok mbugal kon bok julit yi kilifa yi borom kër yi lepp lu way defal sa bir njabot budé luñuy lo mayé na may ga wër sudé lo xamni dang ko jaay na wër sudé lo ko abal na wër sudé lo ko denk na wër may nak so mayé ni topper wëlbutu ko diko jëfëndiko waat su boba may ga yaquna da nga may sa dom keur ba pare wal betu ko dekk ci keur gi ya nga ak yeneeni dom xeyna dom ji nga may keur gi mom dekkul ci keur gi waye njabot li nga dekk ci bir gi ak soxna yi keur gi nga ko may mom nga dekke njabot gi ci lañu dekke may ga yaquna su de keur go xamni nak dang ko ko may mu nek juromi nek wala mu nek ñetti keur etas genn gi rek nga dekké ñaari ci dess yépp dang ko luyé diko jariño may gi werna wala juroomi neeg yépp benn rek nga ci dekké ci dess dang ko luyé may gi werna waye nak su fekké dang ko may ba paré wëlbëti ku waat dekké lepp may gi yaquna su baba may gi yaquna kon may budé soxnaat soko maye keur ba pare ngeen bok dekk ci keur gi ndax soxna si dekk wayam yo la war kon boko maye ba pare ngeen wol bok dekk ci keur gi may ga yakuna su faatu amé rek mirasul li ñu don la legi nak su fekke borom keur gi ak soxna si ñom ñaar dañoo bok jënd terrain 5 millions la terrain bi dar kenn ku nak def 2 millions 500 biñ koy tabaxit goor gi lay def jigen ji lay def ba keur gi taxaw ñu bokku nek ci bir keur gi su faatu amé
kër gi nañ ko xayma ni ko pat ci digg bi jox li soxna ci li ci dess ñu duggal ko ci alal li goor gi ñu wara toll su fekke goor gi nak bi kër gi agé dañ ñoko bokkon dënd ci 5 millions légui mu doon def may def waye man lima ci defal lepp mayna ko soxna ci té amna yeneeni doob ta amul deneen alal jo xamni man nañ ko doll bu fi joggé su faato batay dañuy xayma kër gi li ci gor gi mom ay doonam doon nako soxla ci walbu ko doon su manam waye du dagal mune lima ci defal mayna ko ko ta amul leneen lañ ko mëna doone ñu wël lola su babaay ñako wara doll buñu taxay opposé rek mu yaqku suñu ko wëlet mu continuer kon mu melna may def na ay mu'allaqat yeneen yu nekk ci biir xey rabbu neen jamono dañ ko agalé waye fofu rek lañuy teunk di ziaré ñep di ndokal ñep di len bayyo xol lo xal rek mu am groupe sop sayidina muhammad degg na ci ben laaj mu ne ñaar ñu yoron xar diko jaay ñetti xar diko jaay biñu démé ñu tass ak ben way mu ne len da ngeen di jaay xar ñu ne ko waaw ñu waxale ba ci bo mu ne len gor ge tok ci bundu kër ge moma don jënd lo xar man na doon ñew dem dalal tass ak yeen nañ len dem ma wax ko ko bañ démé ba jup mu len taxaw len ndax gor gi da compliqué dem gis gor gi ni ko ñeekat dañuy jaay xar yi ta dafa lamb légui nak boko bëggé xar mu nek mané lako jaayé par exemple 100000 gor gi nak lool kay mané man xar rek la bëgg mu délu ci gaay ni leen nañ leen dem ci gor gi bañ ñëwé ci gor gi leen na xari da baxna waji leen duggal leen xari ci biir su ko défé ñu fay leen ma nda gor gi ñu duggal xari ci biir gor gi wañ xaar bi jox waji waji genn ni leen kër geejal ba ko mané fala xaar ba né tok leen xaar ma jël xaar bi mu fay leen gaay tok waji daal di dem saralé légui nak muy laaj ni lu ci shariaaté ñom ñi jaay seen xar dañu tassé ku leen war jaay seen alal yobbu ko dañu tassé ku leen war jaay seen alal yobbu ko ben réew mu nek jamono ju nek yaqutu ga ci lañuy atté lañuy jëfëndiko yow bo yoré sa xar diko jaay nga tassé nit mu waxale ba jubo premier bi mu leen avertiser seen xal waro na ñaw keku compliqué la na fa dem nga ne ko ñun kay demuñu dañuy tok fi demal nga nak mom nga ñew bo ñu fay ñu jox la sa xara ma jox ni suñu xaliss defuñu loolu bi ñewé ba ci gorget waron nañu ko laaj ne ko ki ya ko yoni ndax sa dom la bi ci def moy waru ñu jël xar di ko duggal te jotuñu xaliss sharia de leena ñak lo ci point yu bari bu ko defé gorgetam waron na laaj ndax waji yena and wala andu len lolou defuko ñaari atté nak mo ci am ben buñ ko jëkke atté ci li borom xari dañuy ñak da am ku len wor jaay sen alal dem bi ci def gor gi bu doon ba xadi dam dañuy ñew taxaw ci kanamu xadi gor gi daadi wat ci yalla billahi lasi la ilaha huwa waji jurumako yoni wumako jëndlo wumako taxawumako ñi nga xamni ñoy borom xari taw giñ ci yalla ni waji jappon nañu ya ko yolli sa doma ta lol lañu wax ñaari ka yeb kenn ku ne giñ taxaw wax li su ko defé nak comme xari 300000 la jarol ñu ne gor gi jëlal 150000 nga tek ko ci xari xar mu nekk dikkel 150000 ñu jox ko borom xari ñom itam xari 100000 la leen dikol ñu perte 50000 japp ci 50000 kenn ku ne dem ñaari atay yep mëna nek buñ ci jëfëndiko rek sharia d'accord lo kon bu ko défé yi denk xali yu goor yi seeni wajur ñi ngi doon wax ci may ci digënté wajur bay na yaram dom ta mandu seeni digënté dom na top bay ndax bok na ci ñi dem ala raas nga xamni ci digënté aljana la nek do dem aljana do dem safara bok na ci xali bu goor bi nango jaamu yalla ta respectul wajuram respectul wajuram mo xam ci ay daayira la bok baye mënu tele mom ci mom ndariñ
ba mom amul tala am ci mom dara mënu am ci wax ju neex mënu du ko liggeylo waye nak waxtu julli du ko raw koor du ko raw lepp da koy def la raf lay dem du dem aljana du dem safara ba ci def moy jëk jabar nañu top jëkër fi déggal ko waye jëkër yeet lañuy yërem jabar yi te sutural len ndax ko munte mulal moto kilifa ko munte mune rek soxna bi nga yott mune ko muñal mune ko djegal moto kilifa way bokk na di soxna yi nga xamni ñoom tam dañuy dem la raf moy soxna bi nango jaamu yalla koor du ko raw julli du ko war sarxé li ñu wossal baax mu dem ca way respecté wul jëkërem du déggal jëkërem du dem ba taggu ko su ko waxé day lank toujours xoli jëkërem mi ngi tang ci mom bu ko soxla mu lank té nanguna jaamu yalla bu dé du dem aljana du dem safara la raf lay dem yalla ñu yalla defal tawfiq rew mi yalla ci yalla wacce jamm ñi ndokal ñep di siaré ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.